Salut les rappeurs et mélomanes de Hip Hop Galsen. This is the boy Mumsy Kana. Yanti Beer Rap Competition Sensei Fakaiteri. Final direct. Kuchune Nyak Henri Tchèque Moussé Matandao. Le patriote de la commune de Gandjaye. Les artisans Dizmo From Gage Modi Matado Black Muslim de Fatigue Vito MC Forum Jaoulé, Young Preferred FT Boy de Gandjaye, Deiza Galazignor FT Boy de Gandjaye, et Adeska, Fomba Mangjara, Boubaké, nous rôles sur le gars. Let's go! Nga toy blay tek brik tabaxat ko ñewuma pour yak damay defar conseil bi lenn la defaral na mi pas de merci de rien ñu far bindu mu taru mi fele ci lamagne peul bi tek lol ma yi le bar kaddu bu salté bi teul sa lamagne bi amul kenn ko fi meuna war seni eco trip come on bi ding ci nin batta tak ci rip prendi le rip dom bu rusi game bi bor bi kenn bu la ko rip arbitre brip ma jaar sa xaw tokul te do sax meuna sip sumu sama foti for sen taxi be mu set wit tek lodul tek li nga tegon la tek gi dama la jek gi dama la wé di mo su lo xew fen acca joge fi mala man ko ndax la jal ki ni ngay rabé dafa xewé ki lu ko taxaso pousal fi nga télé la jélé ratalé jalalé flow bu dembé di réy di jalé xamuma balé jégalé jélalé duma coupé duma kolé bokku mak ni takalé rombu na la ya xolé xamulo tous way nokul fele yalla ma tuccu ma fecc xéru ñu sandi ma fenta jaxlé wessuul way sa wuju way nak é da ko woyo fal jallu mous di nak du geyer no mata mom il ne dort pas sul ker du ko tere feñ bo du ke ci man rek tay sa tubay rimu fabu la le tegal di la fontaine gay tek un may bistel bay sama wadu ma xat gen comme bat dem yandu nga capitaine nara do wol sa yaay comme 4-4 dakar bakar rang sing sing tul tok so beugé xam ki ko rom mak def nga laaj ko ñafal sa ndey ya jëmal la job bay du guru gi yow gëmal sa bop comme duguti gi pous len mo gën gën may sax ci nopi len man may reti reti fi fi tay man may yak ye yek ni ni kay lay def teki rek tuki ki bay fal moy sempi sax yi yi mc ñoy yes ni deuk ci rap nara tek ci rap nara taral sen game mi jegi ci rap su may rap nga fogg ne marto moy daj ngeul nga suku ma tontu sa laaj ego trip duma sa match bit melo ni man demal toli silip carrière nar demal kay bu tu yata kadam mata dor kam tole ju beuri ren ko yal jam gorom mak sen ko ngeen nek di actionner sur le terrain xam ngeen acteur bi missioné yag na metti man kesse fi ne jobu hostile def ko sa déconné sin salon fek depuis terrain ne xam ngeen bu bax couronne bi bop kan la ne safa kon delen mo pare ne ndax fuma tek tak nega di demi son he zatak za koñ za gañ eh mot na milé attaque défense de côté nangou nga bëgg nga bañ su may lalat sa gel sani tanki de côté trophée ngeen may jema xañ bal ci sen dig bob yeen ñepp so lañ ko défaté 16 mois doyuma añ xaram mi ci 5 boy ñofi pour sabot mike fallu fallu folli falli ma neex xop ci 16 bour bi dam fuy ni doomu cheikh yokku ci rek bi li mo na doli ñeex tapu daaji ting bi bi gën japp neex sen ma pic xalé bomb ñoo soga xex ne ko battle face to face après cholli jeex na len bengal ben ben sen posi wex fay ma likit dama yakam ci mamo yeen ñepp bëgg rap ci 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 gat dakh fen mëna wat ñepp lay xarafat rythme sans poésie ma fi jëlé li ci kaw diril bi rekkal ma kess yi ma faj boy wéré ko la wu téré di relevé défi bi do ko def jamais no ken ci yeen mënu li ngeen di bind ci at lay redd ci simulé vop yag dégg to ci génn téwul man ko gëna gëm di gëna fight taxaw xaju gudi jakarlo ay nit di rap te duñ ci gis ben fight drop kasse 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 moma may lol ndax man duma perdre temps limay rap dara jaxal ba jax sa gaay tax da ngeen mo mudju fa hey sigil nga sen ma ci kaw te sayu ma wacce def dega comme paratonnerre nako meuna toma gëna kawé yaangi chaque jour sou comme takander fokh ma fay la wax di jeex mais fokh nga fay ma duma négocier kenn ci yeen never know new friend some guy doona te bu dugg na xaju ci yeen def it fat fat sen kaw bi chak chak ngay mujjé ndax do it jobil pour mon jot sam fit combine ak drill tek ay dil pour kill nopil kon rocekul suy dis ay comme Eminem duma def luy low ño iri len fu ngeen bëgg ñu go ak xéelu neen ba sa conf may show jomal len fit che go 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 lo bëgg di sama confirmation mako fokati nek ci pilotation variation comme caméléon ngay rotation comme pion comme lion duma nag mug say excuse may def it sax jour ngay gël dor war lay def objectif tek 1 2 3 4 4 4 même sous des deux on est pourtant tam les mythes du côté 4 4 4 ces heures bu tuné ñukoy 4 4 4 des seigneurs du musa top pa pa iri wat sa gël diko 4 4 4 te bit bit si fo pa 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 hey may mo ñew fiif dal sen kaw hey safal me do fi saw man ma ko téré kon rang muy gaw aju nañ ci kaw tu gisoo ñu naw tel sey conseil fek sey ndibal la jax sa gel fils ku koy debal rof do dem duma dem dekk dul diñu fenal ta xamoo sax suñu le gaal nu mu mel tem tem lay laaj duggu sama wañ rof rapper rof ci sama beat tek ci di marina sama son ken duma téré son ye ken bari def neex bul ci sud boy sa xol mo jeex
wax ma fi ku koy def ku dul ñun bul jum ba tegi tank yaang ci min ana way ñu dem ñun amuñu arrêt ci xel mo pan fils de quel ci jaaré gap fi wolof mo tax ma raw la jexna jamm fo mu gitt taw ma alliance met loma laaj xawma te ma yek sa wa galé naw ma yaay mo liggey mo waral li papa te teñu bañ ak ci fi ey pip pip dem dik yob sen fit ci bir dik sen leen pic bañ jum kala it takaleen bin bin fop leen ñom ñep li moy ku deugal bi ko pou say feul jarna ma coup d'état mang ci terminal finalu sayfa jarna ma kilba ma dem tribunal yaay boy sanil ma ñaan ba seungi ñew na la takal jama ci wutu ma sax besu aljuma jey wiri wiri jari ndar li mo dañaw famu am hey hey hem dag tig mang lo koro mak ma ta do kay fi nga won ma sanda nako hey I don't care dama nam guerre kon ma tay sal len xer fuck you yow ara ki may ndar dama la nga nani guerre man kaluma toxic guerre